asalaamaaleykum mbokku taalibe yi dal leen nag jàmm fii si Touba Darou Khoudoss waaw ak Touba Darou Khoudoss képp ku bëgg sañse lu rafet foo dem nit ci sopp la daw sil gaaw fii si Touba Darou Khoudoss dañuy jaay lépp lu jëm si tissu accessoire mouride costume africain ak ay dàll yu yàññ daw sil gaaw ndax fii mooy kër taalibe yi fii mooy kër murid yi fii mooy kër Baye Fall yi fii mooy kër képp ku sopp sëñ Touba. ma del siwaat fenteeti way di lay wayaat di sa biral sa ndam li jar na sulliwaat ma del siwaat fenteeti way di lay wayaat di sa biral sa ndam li jar na sulliwaat dinaa la way dinaa la kañ ndax way la mooy li ma war te way la sax ak cër la ku mën a way wayu la kon wayam wax du am xorom te du ko far layam wax yonen bi laa di bëgg a way bàkkaat ko ci ay meloom ak i jëfam njukkal ko kookaa di baayu Fatima ki Xaasim di baayu Roqaya ki Ummu Kalsoom moo tax ba yàlla sàkk nit ak ginne ak i malaayika leneen ñuy dox fu ne bur yàlla moo la teg ci kaw mbindeefi yaa tax ñu am nde yaa di sangut mbindeefi yaa di imaamal musalliina yaa fal xutbu ya at wàlliwe yaa di kaamil yaay wéeru waay te yaay boroom maqaama yaa gën a mat te yaay boroom karaama yàlla la tànn benn la fof ci nit ñi amoo moroom yaa gën a mat ci nit ñi mbër mu fi xam yaa ko xamal bam géejal yaa wane ngir ya yow sa may gi tuutul sallallahu alayhi wa sallam sa xamul nag suñuy dàll fii lañ koy liggéeyee fii si mim réew 100% made in Sénégal ay dàll yu rafet te ànd ak qualité su nekkee tamit da nga am sa modèle bopp mën nga ñëw passer sa commande ñu defaral la ko comme ni nga ko bëggee.